asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu bëggoon a dellu si ci lettre bi nga xam ni posté woon nañ ko ci Facebook jagleeloon ko njiitu réew mi. lettre boobu ñu ngi ci doon wax ak moom ci jëflante gi nga xam ne moom la doon jëflanteeg kooku ñuy wax Kaliphone Sall defe naa noonu la tudd bu fekkee ne looloy turam. ñu wax ko ci it nag suñu xalaat ak suñu gis-gis li tax nag ñu dellu si ci mooy jàpp na ne war nañ ko mën a firi ci wolof, waaye ñu gisit nag ni am na benn wala ñaar wala ñetti nit daal yoo xam ne ñoom gisewuñu ni nu gisee nun. loolu nag moo ko àddina ànd moom ala kulli xaalin. yonent yi sax amoon nañu ñu leen weddi wàlle suñu borom tabaraka wa taala mi leen yónni. kon ay nit ñu bokkut ak ñun gis-gis kooku moom du problème. yàlla na fekk rek ñun li nuy wax ñu wax ko objectivité, maanaam teg ko ci xel mu rafet, xalaat bu rafet, bu ñu indee xam-xam ñu teg ko fa, waaye duñ ko teg ci suñu bakkan, duñ ko teg ci parparloo wala féete. déedéet, loolu kon moo ñu ci musal. ñun nag li nu gis mooy waajooju ñuy wax Kaliphone dafa doon yàq njiitu réew mi kàddu yoo xam ni yi ku dem ci Facebook danga ko fa fekk, tàppeel turam, tàppe turu Macky Sall wala nga tàppe turam bind insulte rek mooy saaga. nga gis kàddu yim ko fa yàq, amul benn mbindeef mu ma mës a dégg mu saaga yooyu ñaawe noonu. am na ci beneen boo xam ne ma ngay woote à l'insurrection, nañ jóg, nañ taxaw nangam ak yeneen nag. kon moom boobu taxawaay lañu gis mu taxawee ko. ginnaaw ba gisuñu fenn foo xam ne fii taxawu na jéggulu kàddu yooyu mu doon wax. loolu ñu wax injure publique, excuse publique, maanaam da koo xasoon, ŋàññi ko, xas ko, saaga yi gën a ñaaw ci àddina, tudd ko tudd yu way juram. su doon dañoo gisaat ginnaaw bi bu dara xewul, moom mu dem ba xam ni xelam kat yedd na ko, mu tuub jéggalu, loolu it mu def ko fi mu ko defee woon, su boobaa lu xew ginnaaw ba duñu jaaxal. lii mooy coow li lii rekk la. lii rekk la. su fekkoon ne moom da koo jéggalu publiquement laata dara di xew, waaye ñu xëy benn bés jóge ci saaga dal si ci añandoo reerandoo. am na sax koo xam ni kii source yu wér yi may wax duma ko wax, xam nga am na loolu des ko wax ci këfin. lañu ko jox ci koppar sax dafa jéggi dayoo ci koo xam ni kii nee ñu moom liggéeyam yépp moo doon saaga Macky Sall ak njabootam. loolu mooy wax ji. gisuñu fenn fu mu jéggaloo. ñu xëy benn bés gis ne ñoo bokk ak ñoom ñaar. moom ci boppam mu déclaré ne bu subaa danaa toog wax ak moom. lii nga xam ne moom la Macky Sall nangulul benn journaliste Sénégal, mu nangul ko moom foofa ca Paris. nit ñi naan la lan, yonent bi da daan jéggale. da ngeen di bàyyi yonent bi ngeen di natt ci yenn mbir yi. ci yan condition la yonent bi jéggale woon. noonu yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo woon ak yonent bi, est-ce que mel nañ ne Kaliphone mii ci ñaaw làmmiñ, ci wax ju ñaaw? daan nañ jëflanteeg moom nag, waaye jëfi chevalier lañ daan def, mooy garmi, jëfi gor, jëfi nit ku am fulla. waaye ab saay-saay bu toog di saaga nit loolu kenn du ko méngale ak noonu yonent ba. daan nañ ko xas nag, ay dof beeg ay jibarkat beeg, waaye ay saaga yu mel na yii ci ñaaw du ñu tudd way juróom, du ñu tudd dara leen, parce que yonent bi ci wàll woowu arab yi xamuñu woon luñ ko mën a xase ciw askanam. kon loolu bokkut ak lii nga xam ne moom la ñuy wax nii. am na ku ñuy wax Souleymane Jules Diop. lan la waxul Ablaye Wade, lan la waxul Macky Sall mi, waaye ana kan moo mës a dégg Souleymane Jules Diop
saaga ndey est-ce que mës ngeen ko dégg ci gémmiñam saaga bu ndaw rek sax mësees ko dégg ci gémmiñam kon kooku bu ñu demee ba yàgg ñu bëgg ko récupérer sax kooku xëy na récupérer ko du doon problème waaye koo xam ne gémmiñam musu ci génnee lu rafet musu ko ci génnee te moom la mu doon wax lii moo Abdou Bara Dolly wax du ci asaka donte nag lii ci man jàpp naa ne dara gënu ko ñaaw li Abdou Bara Dolly wax te loola dañ koo taxaw ñun ñaawlu ko te yaakaar naa ne bari na sénégalais yooyu ku taxawaloon seen biir seen jëmm ne leen lii nga xam ne moom la Abdou Bara Dolly wax ndax ànd nga ci dañ naan déedéet ànduñu ci parce que ñaaw na ba fu ñaaw yam tuumaal gor maa ngi koy wax di ko répété jamono bu nekk loolu buñ ci continuer réew mi dañuy xëy suba àndandoo di tuumaalante bu ko defee àddina la li faf tukki waaye la muy ñaaw du asaka ci li nga xam ni moom la Kaliphone mii doon wax Macky Sall loolu moo tax ñaar yi benn bi mën ngaa wax ne ñàkk sutura ñàkk kersa ñàkk xorma waaye bële jom ak ngor yi nga xam ne ñooy yokku doomu aadama moom la Macky Sall summi jom ak ngor ak nga xam ni ñoom ñooy yëkkati nit moom la Macky Sall won ne nit waru ko am parce que lu tax waru ko am mooy kii ko doon saaga ba jabar Macky Sall laaj na ko lu tax nga ñu doon saaga démb loolu laaj na ko mu tontu yi nax sa xandang loolu mooy wax bi loolu suñu demee ba ci politique jar nit ki di ñàkk jom di toroxal boppam di rëppeel boppam di ŋàññi doomu aadama yi muy li Kaliphone def ak li waa ji Mbàkke def ñaar yooyu benn jaru ko ci àddina dara jaru ko ci àddina nit ñi nag su fekkee ne dañu wàccee seen bopp ba nga xam ni saaga yi démb yow nit ki dala koy saaga après daal mu xëy nga ne waaw jéggal naa ko mais loolu fañ jëm fan lañu jëm kon kay léegi masalan Kaliphone lan la siiwee ban daraja la am lan la wone lu tax mu siiw lu weesu saaga Macky Sall kon kay léegi ku bëgg a siiwati ku bëgg a amu tur xëyal suba di saaga Macky Sall ba ngoon bu gannaaw subaa nga dem jéggalu ko mu jaarale la fii mu jaarale Kaliphone jeex na loolu rekk fi nekk léegi nag looloo fi ne ñi naan jéggal na ko jéggalu na kon léegi nañu def loolu muy métier ku bëgg am émerger ku bëgg am daraja ku bëgg amul tur xëyal suba saaga Macky Sall bu gannaaw subaa nga jéggalu ko mu invité le palais promotion des antivaleurs laa gis fii man ndax am na nit ñoo xam ne ñii kenn amul di wax ak ñoom lenn moom waxoon na lu bon wëlbatiku na tuub ko ok mais tuub gi li ngeen ci xam te ñépp xam ko mooy ay diil dong la ay diil képp la du leneen ñaata nit lañ fiy saaga fii ci réew mi ci loo xam ne jaru ko te kenn waxu ci bés bu ne ñu saaga nit ñi internet gii bés bu ne ngeen gis ko bés bu ne ndax am ngeen moyen yu ngeen xamee les insulteurs publics xam ngeen leen en tout cas li wér te wóor daal mooy ñi nga xam ne ñoom dañu am ay valeur di sàmm seen ngor di sàmm seen jom bëgg suñu ndonoy maam yi ak suñu ndonoy baay ñu continuer di ko sàmm ñooñu moom jéppi nañ leen gecc nañ ci yéen nga yaakaar ni woo Kaliphone wane ne génn na ca la mu nekkoon loolu daf lay yokku la dara la yokkul au contraire am na nit ñoo xam ne ñoom dañ laa gën a jéppi dañ laa gën a génn ci yow dañoo gën a gecc ci yow la ma la doon wax nag nan la acte yi ngay posé ci weer yii ci at yii du acte ku bëgg nguur du acte ku bëgg falu waxi troisième mandat nag waxuma ko kooku beneen wax la moom waaye tey jii su fekkoon ne dañu ne am nga droit ci troisième mandat en tout cas jëf yi ngay jëf moom du jëfu ku bëgg ñu fal ko loolu lu wér cëng la te loolu nag moom laa ko wax ci biir lettre bi ca mujjantal ga ma ni ko
yàlla su bëggee fal nit kooku day jëf ay jëf yu kawe yu baax yu yiw yu yaakaaru ba doomu aadama yi dugal ko ci seen biir xol yi nga xam ni loola d'office lay doon moom Macky Sall loolu la defoon bi gaa yi nekkee ci biir capitale régionale yi di saagante di dóorante di campagne di waxante lu bon di jëflante lu bon moom mi ngi woon ci ay otoom ànd ak yi nitam ñuy wër réew mi di dem fa population yu ñàkk ya doole am di wax ak ñoom di lekk la ñuy lekk di tëdd fa ñuy tëdd loolu nag suñu boroom mi ko naroon a fal moo ko defoon cim xelam yàlla mi naroon a fal Macky Sall moo def loolu cim xelam muy wër di dem fa nga xam ne mooy fa ñuy wotee moo tax mbir ma bett na ko bett na keneen ku dul moom kon yàlla moo ko naroon a fal jaarale ko ci xolu ay doomu aadama bi ñu demee ba nga xam ni nag yàlla dafa bëgg a dindi sa loxo la nga yor faaw mu def loola lu tax loolu génn ci sa loxo mooy lan réew ngay xiifloo nit ñi di marloo nit ñi mënuñoo faju ku la neex nga jàpp tëj ku la neex nga bàyyi mu dem di ànd ak ay nit ñoo xam ne ñii duñu dara tekkiwuñu dara ngay façon boobu ngay def gis impunité bi gis xiif meeg mar bi gis chômage bi gis inflation bi loola jéemoo ca lu bari loolu su fekkee ne yaa koy def mooy kon bëgguloo amu tur bëgguloo fi bàyyi aw woy bëgguloo ñu jox la nga xam ni moom ngay laaj gëmuma nag ni da nga laaj 3e mandat ndax loolu moom yaa ko waxoon waxuma ko man waaye soo ko doon laaj de gëmuma ne lii da nga ko def comportement yi ak façon yi nga xam ni mooy am ci 2 ba 3 ba 4 at yi weesu loolu yaakaar naa ne ku bëgg dara daal dana jëf leneen lu bokkut ak loolu. bërki démb dégg naa it nag Ousmane Sonko mu wax lu xaw a mel noonu mbir mi il faut que ñu génnee ko ci cadre xaste bi ndax nit ki bu fekkee ne yàlla dafa dogal nga am noo mel am luñ lay séentoo am luñ lay yaakaar da nga yéegee niveau débat bi mooy lan xaste bi dañ koy bàyyi am na ñoo xam ne jaruñoo xas lu nañ seen bopp ndax su fekkee ne am réew da nga faa nekk lu mat 20 at ak juróom wala lu ko jege defoo fa lenn luñ lay fàttalikoo su ëllëgee nit ñi ne andeysaan kooku moom moo xaslu boppam koo xam ni kii réew ma nga nekk lu ne jox na la ko te yow joxoo réew ma dara kooku yaa xaslu sa bopp waaye nag mënuloo war ci kaw nag xaw ma di ko di jëw loo foo tuddee Aminata Mbengue tudd fa këfin Khalifa Sall moom nga àndal moom mook ñooma yam ñoo bokkoon fu ñu nekkoon kon xanaa da ngay xas ñii kon lu ñu wax làq doom dóor doom loolu itam jàpp naa ne erreur la ci gémmiñu Ousmane Sonko bu ci génnee moom daal Aminata Mbengue ak Niass moom muy wax ñoo Khalifa Sall moomu ñoo cheminé pendant plus de 20 ans li wér te wóor mooy loolu kon da ngay xas ñii xasaale kooku kon de façon indirecte kon Khalifa Sall waroon naa dégg ci gémmiñam loolu waroon na koo dégg xam ni moom loola ñu wax kee ñee moom it ma nga ca biir bu ko defee ñu jéem a rafetal kàddu yi yiwal jëf yi ngir réew mi duggaat ci yaakaar parce que mbirum économie moo nekk ca ginnaaw li nekk ci kanam mooy ay valeur ay jikko ay comportement ay nit ñoo xam ne ñii ñoom ëllëg ku leen joxum réew dañ ko mën a yor ci ak nite loolu moo gën a am solo asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.